alors jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal tey nag à la une des journaux li xew rek la ñu topp bu ma ne leen maa ngi Kaolack nangaan xel yi dinañ am ci lu mu dem muy li xew ci réew mi borom ñaari tur yi nga xamante ni jot nañ dégg que ni dafa am ci ba ay almeer yu ñu ko suuloon gone yi de fekk ko fa sulli ko taal ko ñu topp information yi nag ñëw ba fi nga xamante ni moom mooy cëslaayu information yi informé à temps réel moom mooy suñu slogan ñun Allô Sénégal looloo tax dañoo ñëw ba Kaolack nangaan seet si ki nga xamante ni moom mooy chef de quartier bi nekkoon nangaan fii Daaru Salaam nangaan fii nga xamante ni moom fa la waa ji dëkkoon information yi nag dañ leen koy toppal à temps réel toppal leen ko ba mu sës tey waxtaan bi dina xóot dina neex ndax information yi leen indil du kenn moo leen koy jox fii lay xewee Allô Sénégal chef de quartier bi lañ toogal dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet dañu xuus wéyal waxtaan bi ba ci kanam papa nuyu naa fay naa la asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum Allô Sénégal asalaamaaleykum waa Kaolack asalaamaaleykum suma waa koñ Daaru Salaam nangaan maa ngi leen di nuyu di leen dalal fii ci sama kër di rafetlu it seen teewaay waaw di leen xaar nag ci laaj yi ngeen may laaj. jërëjëf papa rafetlu nañ accueil bi ni ma ko waxee léegi Kaolack tàng na waaye neex na fi may njëkkee rek sama laaj mooy li nga xamante ni moom moo xew naka ngeen yéegee information bi ak information bi nan la demee. jërëjëf sawar naa toon sa laaj boobu bu baax a baax a baax a baax ndax Cheikh Fall moomu wàcc liggéey. moom Cheikh Fall la tudd waaj. Cheikh Fall la tudd. fii nga toog nii sama kër ak fi mu am kër 300 mètres lay toll. dama toog suma téléphone sonné ma décroché benn jigéen na ma xamoo ma de ma nit xaw ma la mosuma laa gis waaye man may yaayi Cheikh Fall ma di la yëgal ne Cheikh Fall gaañu na waaye avant muy gaañu bi mu nekkee ci sukuraat daf ma wax ne pour su gaañoo nañ ko rob ci këram googu nekk foofu Daaru Salaam ndangaan ma ne ko en bon mu ne ma ne ko waaw fan la gaañoo mu ne muy gaañoo fii sama kër Saara jàmm gën Saara Nimzaat fii Kaolack ma ne ko waaw mais soxna si yow yaa ñu gën a jege ay armel di ñun ndangaan fii ñun amuñ ay armel ñun Médina la ñuy robe wala Kanda wala Kër Maalum Jaw wala Kandé Garde te yow yaa ngi 0 mètre ci armel yi Kër Maalum yi soxna si mu naa ma ne ko est-ce que yow xam nga sa doom bi lu mu doon liggéey soxna si mu naa ma ne ko gis nga sa doom jooju fii ci koñ bi nii ñu ne amul benn imam bu koy war a jullee fii du am beneen bi mooy loolu wax ne dafa sàkku ñu suul ko ci këram gii buñ ko fi bëgg a suul danañ ñu suulaale ñun ñëpp waa Daaru Salaam ndangaan parce que fii du ay armel ma raccroché bi ma raccroché ba pare comme man je suis le délégué de quartier représentant l'administration ma woo monsieur le préfet jox ko nouvelle bi ne ko nag yaayam moo ma ko wax te loolu bu ñu ko jéemee def fii dana indi kata dana indi problème mu ne ma man mënuguma ci wax parce que jotaguma une demande en ce sens parce que ku ñu war a suul ci kër dafa war a am au préalable une demande spéciale délivrée par le préfet comme indeeguñ ma demande nag mënuma cee wax ma raccroché ñu dem 2 jours après il paraît que moom yóbbu nañ ko ci armée yi ne fii ñu refoulé ko ba ñu mujjee Touba bi ñu ko yóbboo Touba ñu refoulé ko ñu delloo si ko fii ci leen dégg nag ne alors am nañ projet boo xam ne pour ñëw suul su ko ci kër gi fii këram gi fii ne nga nangaan fii sama koñ Daaru Salaam ndangaan ci la jeune quartier bi yëpp nag des centaines ci lañ mobilisé wu dem këram fii dugg fa bañ fa duggee gis nañ benn place bu ñuy réservé bàmmeel ca ruq ba ca biir boy yi nag révolté wu ñu gas ko def ko lépp xaar gas nañ ko boo teg ci benn place nii di xaar alors j'ai aussitôt encore appelé le préfet
ma ne ko monsieur le préfet mu ne ma ne ko li ma la waxoon dana dégénéré de parce que koñ bi. waaw booy yaa ngi mobiliser te boo utul sax nit mun na cee dee. mu ne ma comme li ma la waxoon rek man jotaguma une demande en ce sens mais léegi yéen taxaw leen foofu rek su ngeen gisee ñu koy indi ngeen woote. ma ne ko bu boobaa ce sera trop tard parce que ñi koy indi sax boo utul ñu rey leen. noonu la demee booy yi ne fa police ñëw vraiment élément police yi njëkk a ñëw. ils étaient très sérieux dañoo ñëw indi discussion waxtaan. ñuy waxtaan di seet ni ñuy def boo am ñu dugg vérifier ndax suul nañ ko wala suulaguñ ko. ci biir kër gi. alors en ce moment là nag alors la beneen renfort yi police ñëw. ñu recommandé sànni ay grenades lacrymogènes. booy nag ci lañ mere xam nga en wala naa bi waajooju ne Cheikh moomu ne. dafa am ay prostituées da ngay génn fii dugg fii ci la booy yi mere nag taal kër yooyu prostituées ne woon yëpp taal ko. oui ñu ko taalee. alors ñu fanaan ci intifada am ay gosses du quartier yoo xam ne dañoo daw dugg fii sama kër. luy sama warugal mooy ma aar leen. ma bàyyi leen ci kër gi protéger leen. am beneen contingent police bu ñëw taxaw ca taliba di sànni ay grenade lacrymogène sànni nañ ñaar ci kër gi man dama fanaan wuccu suma bakkan yi génn dara suma bët yi jooy. waaw parce que dama asphyxié alors lacrymogène bu baax a baax a baax a baax suma premier interview bi ma génnee dama ne. alkaati yi man mun nañ maa bañ a respecté parce que man nit ku xeebu laa. mais ñu respecté le drapeau bi ñu takk fii parce que ñoom ils sont sous les drapeaux. alors donc noonu daal la affaire bi demee finalement nag bi booy riposté fii ñu xam ne peut-être fii du sotti. ci li ñu amee benn kii nag yóbbu ko fële ci armée li Léona yi. loolu moo indi ñu yóbbu ko Léona mais affaire yi fii la déparé. waaw te fii ñaari fan yoo xam ne. ay lacrymogène la ñuy noyyi. alkaati yi rek bëgg ko fee denc ñi ni duñ ko fi denc. non duñ ko fi denc moom du fi am parce que loolu d'abord ma wax leen Daaru Salaam gii nga ñëw tey. di ko ñu diine la. quartier la mais juróomi jumaa mu ngi fi. ak benn zawiya. juróom-ñeenti jàkka ñu ngi fi. fukki daaraay alxuraan ak juróom ñu ngi fi. ñetti école franco arabe ñu ngi fi. kon fii xam nga diine saf na fi. kon ñoom duñ nangu borom ñaari tur yeeg li ci lislaam wax ak yëpp ñu koy rob fii. mais moom kañ la génn àdduna ak kañ lañ ko rob ca Léona. non moom mu ngi génn àdduna lundi ah. lundi ban heure. waaw lundi man daal maire bi mu moo ay vers 20h 20h30. lundi ay 20h30 la woo. waaw la ma woo ne ma Cheikh gaañu na waaw expliqué comme li ma la wax nii bon après nag man it waat naa maire bi. waaw bi booy yi bu koy déclenché fii ci kër gi. waat naa maire bi. ne ko maire dama la bëgg a dimbale. parce que kii bien que li muy def société bi ñu bari gobamuñ ko mais nit la. dama bëgg nga dem société nga dem ci préfet wala nga dem ci procureur. nga wax ko dëgg. wax ko ne suma doom dafa gaañu waaye lii ak lii ak lii la mu ngeen jàppale ma ñu rob ko. ñoom danañ seet usine bu ñu mën a jaar bu ngeen jël rob ko coow li dakk néew bi génn sa loxo. benn doomam bu jigéen këpp téléphone bi. ne ma góor gi ma ne quoi mu ne ma non ñun am nañ autorisation police ba rob nañ ko Touba. ma ne ko maa fii mu naa ma ne ko man li xew Touba yëg naa ko de waaye comme rob ngeen ko Touba bisimilah. le même jour. mooy ci lënd bi. jeudi. waaw jeudi. man woo naa maire bi ñaari yoon. pour dimbale ko rek mu dem jaar ci kii pour mu mun a denc doomam ñoo xam ci àll bi lañ ko yóbbu ñoo xam ko yóbbu pour mu débarrasser wu ci corps bi. mais ñoom kañ lañ ko rob si fii Léona. jeudi ci guddi. alxamis. waaw ajjuma ba samedi lañ koy doog a. waaw lañ koy door a rob bon bi ñu ko robee nag démb la woon samedi vendredi lañ ajjuma ci alxamis ci guddi lañ ko rob. mais ñoom bi ñu ko rob foofu. oto sapeur pompier moo ko indi. ci buntu armée yi. yaakaar naa sëñ Babacar Niass war na leen ko wax porte parole Niassène bi am waxu leen loolu. moom wax nañu li mu ci jot a xam. comme donc alors sapeur pompier moo ko yóbbu mais moom bu mu yóbboo dafa wax ñetti nit a ko yóbboon daf leen wàcce rek jël keesam taal otom dem. alors ñoom comme toi lañ antanuñ ni ñu woo keneen ku newoon foofu dans les parages mu jàppale leen mais robi précipitation lañ ko rob gas ba sax xóotut. parce que dañ doon profité dañ doon gaawantu daal. alors lii daal mooy indi affaire bi. xam naa nag après écho yi dafa dem ci sëriñ bi. Niassène. ñu yëg ko ci la am benn mobilisation monstre démb boo xam ne Kaolack yëpp ñoo fa daje.
lu doy waar la. loo xam ne kenn ñaanu ko ci réew mi man bëgguma ko. et il paraît que après ça yaayam dafa def crise ba succombé ba dee ci crise bi bii. yaayam moom. sa maman oui. du ko mun a suppa doom non lu mu bon doomam la quoi moo ko jur. doom dafa jege yaayam. surtout dem bi mu déggee gisee ñu koy sotti essence teg ci ay pono taal ko. ci la amee malaise ba finalement mu gaañoo ñu koy déplorer nag di ñaan nag man li may ñaan. mooy état bi na jóg taxaw. taxawaayu état bi ci lii lan lay war a doon. ñu seetaat réew mi. xam nga Cheikh Tidiane Al Maktoum dafa doon wax ne nañ sang réew mi. ñu bari nag biñ décortiqué wax dafa defoon ne waxi politique lay wax loolu c'est romb na politique. maanaam. sang réew mi mooy ñu defaraat jikko yi. seetaat suñ taxawaay. li nga xam ne mais borom ñaari tund yi yàgg na fi de. mais moom mi ngi woon ci koñ bi nga baal ma papa mi ngi woon ci koñ bi di dund ci koñ bi nekk ci koñ bi nekkandoog yéen ci koñ bi ngeen xam ni moom la ba pare ngeen bàyyi ko. mais nit du fajal boppam ñun duñ fajal suñ bopp parce que loi mu ngi fi te ñoom yow xam nga li ma wax ñoom loi dafa leen protéger de xam nga loolu. su lii amu doon ñu ne dañ ko fiy jéem a rob ñun duñ ci dugg waaye bañ indee loo xam ne nag bu ñu ko suulal suñ koñ nga xam ne day yàq suñ suuf. yàq suñ environnement. ñu al ko ci yàlla ci lañ taxaw. bañ taxawee it amul alors donc loolu moo tax may la état bi na jóg xam nga am na yoo xam ne doo ko bayal yàgg-yàgg day indi jéeya te lii c'est une leçon pour xale yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi dugg ci li ñuy wax homosexualité ñuy dugg ci mbirum góor jigéen xale yu ndaw yi xaalis moo leen ciy dugal ak alali àdduna jaru ko parce que olof wër sëg la ko wax sëg mooy armeel maanaam loo bari la bari da koy wër rek du fa dugg waaw kon donc ça doit être une leçon pour les Sénégalais. moom dundam ci ak waa koñ bi maanaam nu meloon ci koñ bi. amul affaire ak kenn nit ñi aussi amuñoo ak moom affaire parce que nit ñi aussi dañ maandoon ci ay mbiram. waaw duñ kenn du fa dugg amuñoo ak moom relation sérieusement man. dëkk na fi mais démb bu émet bi amee ca kër ga. comme may délégué de quartier. ci laa fay doo su ma tànk mosu faa jàmm. moom yàgg na ci koñ bi daal. waaw mu ngi fiy def à peu près war na fay def 6 ans ou 7 ans hein. oui parce que dañ ko fay jaay fii benn kër mu defar ko. waaw et puis bi mu ko defaree aussi dafay jëli ay xale foofu ñu ne foofu di prostitué wu. waaw ci biir këram moom. biir këram loolu moo fa ne. alors d'ailleurs keroog bi ñu duggee ci kër gi sax am na benn néeg bu ñu daje quoi am benn pantere dafa def capote bu fees del. waaw booy jël ko lakk ko. alors dafa métti waa ko xam nga ñun su nekkoon ni ñu koy def fii lañ dëkk sax ñu naqari mais booy yi nekk fii jeunesse bi dañ gis ne ñiy def fii lii yëpp dëkkuñ fi te dafay yàqu suñ xale yi xam nga xale li muy gis rek mu fay am day defe ne lii jaatu na donc alors ça va day dem ci dégradation des mœurs dégradation de nos valeurs day tax aussi histoire day bari fii autopolice est constamment la police est constamment ici dans notre quartier mais loolu neexul waa koñ bi. mais en tant que délégué de quartier nga gis ni lu bokkul ci koñ bi ñëw na ci koñ bi te mën na influencer jeunesse bi mën na influencer xale yi te mën na yàq tamit deru koñ bi comme image yu koñ bi lan moo nekkoon sa taxawaay ndax boole nga ko ndax dem nga jaar ci yoon pour jéem koo génne ci koñ bi wala yoon. man avant may dëkk fii ndangaan laa dëkk amoon na lu mel nii lu fa amoon. man mii bokk ci ay ñu ko fa jëlee def naa 11 jours camp pénal pour ñu dindi ko fa te suma 11 jours yi camp pénal yooyu moo tax mu jóge fa donc man boobu nekkuma délégué nekkuma dara boobu quartier bi xaajuñ ko benn quartier la waaw fii 2014 lañ xaaj Daaru Salaam ndangaan dem ñu am délégué de quartier alors donc loolu moo xew donc ba ma ñëwee aussi ba léegi maa ngi fexe nuñ assainir koñ bi assainissement nag du génne ay mbedd rek wala defar ay keeg yooyu non assainissement dem na fi dëkkuwaay bi sàcc yi bari nañ fi parce que c'est un quartier mooy buntu dëkk bi nag mais c'est un quartier boo xam ne bii ñu bari dañ fiy làqu si alors du lii rek de am na leneen y a beaucoup de voleurs yoo xam ne ñu ngi fi loolu ci assainissement la bokk am na loo xam ne tamit ñu ngi ko fiy def baaxul ci xale yi baaxul ci ñun te def ñuy waaw parce que yàlla boo buggee nga màgg yokku ci yàlla da ngay sell lu sellul mun te yokku donc loolu
nekk nag te fi mu ne nii nag imaam yi man fii bër bu set imaam yi ñëw fii réunion te xale yi koñ bi déterminé nañ détermination boo xam ne bii li ma doon xelal sax ñi fi ne di jéem a di jaay seen bopp dañ jéem a dem. këram gi am na ñu fa nekk ba léegi wala dañ koo tëj. nañ ko keroog bañ fa duggee ñaari nit ñoo fa desoon beneen jigéen bi sax bi xale duggee la génne ay bagages am arrêté taxi dem alors donc fi mu ne nii ñoom dëkk boobu ñoom pour seen sécurité wóorul waaw léegi nag dem bi ñu yégee ne sulli nañ ko nag ci la booy yi door a kan ci la alkaati yi montam bi ma ne ay presque ay trentaine de alkaati lañ ñu indi depuis 2 jours yi. bi affaire yi éclaté leew na ci lañ jóg a jóg su fee lañ toogoon su ma bunti kër ne ca kii bi ci wetu tali bi ci lañ dem waaw parce que toujours dañu yaakaar ne xale yi dañuy demaat songu foofu quoi te xale yi ñoom démb bi ñu yégee ne affaire bi moom waa ji génn na boo lakk nañ ko ñoom ci lañ boobu page tourné nañ ko mais nag di ko déploré quand même. mais moom mi nga xamante ni moom mooy Cheikh moom est-ce que gisoo leen fréquentation am ñoo xamante ni daan na leen ay moroom xale yu góoram mu leen daan indi ci kër gi wala mu daan def yu ñaaw yooyu ci kër gi. bu koy def ne ñooñu jógewuñ ci koñ bi. naa la waa koñ bi kenn du fa dugg lu leer laa lay wax nii. vie privée am nag dugguma ci. boo xam ñan la doon jëflanteel waaye li ma la mun a assuré mooy amul ku dëkk ci koñ bi fii muy jëflante ak moom amul. naka la leen wóoree que ni moom loolu la naka ngeen def ba xam ni moom mii borom ñaari tur. moom day taxaw di ko wax. moom nëbbu ko di. nëbbul li mu doon. déedéet moom day xëy duggi marché mooy toggal boppam mooy def lépp et puis li mu doon wax ci buntu kër gi di ko wax ñiy jaay seen bopp rus naa ko wax ci télé. waaw loolu nëbbu ko loolu moom nëbbu ko woon kenn waaw police ak yëpp xam nañ ne loolu la xam nañ ko de moom nëbbu ko sax. daf ko assumé nëbbu ci dara. donc loolu ñëpp xam nañ ko waa Kaolack yëpp xam nañ ko même du waa quartier bi Kaolack yëpp xam nañ moom loolu moom nëbbu ko. waaw daf ko assumé alors donc loolu moom lu leer la. kantaan nag ay fréquentation xale góor yi kon beeg foofu ci moom amul. mais xamoo ay mbokkam frère am wala sœuram wala yaayam xamoo leen woon laata lii di am. non ma ne ay frère am ñu bari dañoo maanu ci ay mbiram ma wax la ko. ah oui bien sûr yooyu tamit nit ñi ay jullit lañ am na yoo xam ne loo bokk ak nit ki duñ la ci yóbbu doo ko nangu. parce que yàgg-yàgg dañ lay yeew jébbal la suñu borom. waaw loolu da nga koy sóoraale. frère am daal faruñ ko ci benn yoon ci. déedéet mënuñ cee ànd yaay nag dafa jegeeg doom. surtout mu dee ci moom yaay ji il faut mu jàpp ci ñu rob ko. mais bi muy dund sax dañ ni yaay ji moo ko ci faroon. ah mais bien parce que li xaalis xam nga yu ci bari bon dañuy indi rek di la jox doo xalaat nga jàpp ne suma doom la mais mu ngi nii voilà la conséquence moom doom ji yóbbaale na ko. mu xamoo lu mu daan liggéey wala. Kanje moom Cheikh. déglu li ma la wax Cheikh jigéen ñi mu yoroon fii chaque jour kenn ku ne 25000 nga koy fay. par jour waaw. da doon dem Gambie jël ay xale yu ndaw indi leen fii ñuy prostitué wu mooy loolu fi doon def police xam na ko. te taxawu ci benn yoon. non luy roulé fii yooyu itam police xam na ko police xam na liy roulé fii yëpp mais comme ñoom itamit nag dafa am ay kayit yu leen nguur di jox. mais police du ñëw gis ko am kayit mu ciy agir comme am na kayit police du ci mun dara moo tax ñu fii ñëw léegi chaque jour ñu ñëw fi. mais lan moo nekk bi mbir yi xewee ba léegi ba pare lan moo nekk taxawaayu ñi nga xamante ni ñoom ñooy policiers yi seen taxawaay wala préfet wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndawal buur yi lan moo nekk seen taxawaay bi mbir yi amee. moom ñun bi ñëwee ñun lañ doon sànni la lacrymogène. mais bi mbir yi amee ba pare. bi mbir yi amee ba pare. def nañ 2 jours yoo xam ne fii la ñuy ñëw groupe bu ñu seen ñu taxaw ñu sànni fa lacrymogène ñu tasaaroo loolu moo fi am suma paa yi nekk ci jumaa ji fee dañ maa woo avant-hier ne ma. délégué dañ la doon woo pour nga waxal ñu préfet ne ñun bi ñuy julli tisbaar dañ ñoo sànni benn grenade lacrymogène ci biir jàkka ji waaw ñu tasaaroo biir jumaa jee imam bi moom moo wax ma ko dégg ba may la man sànni nañ suma biir kër man délégué de quartier loolu kay ça illustre tout. kon dafa mel ni ndawal buur yi wala takk der yi dañoo bëggoon ñu denc ko fii ci këram. non bëgguñ ko. loolu mënuñ ko bugg mais dañ jox ay ordre lañ jot rek xam nga ñoom c'est des agents yoo xam dañu exécuté ñoom ay ordre la ñuy jot mënuñoo sañ a bañ foog ñu ñëw assurer ordre bi loolu la quoi parce que fii nag attention dafa tàngoon de. waaw gars yi taal mbaar yi fii safara si jolli alors boo ñëpp mer des centaines et des centaines de jeunes xam nga loolu
loolu pour nga contenir ko dafay jafe donc la police du mën a def lu dul user de seen kii de sommation mooy maanaam sànni ay grenade nit ñi tasaaroo. dañ ne Kaolack ku ni Kaolack wax dëkku diine dëkku maam Baye ay sëtam ne ci dëkk bi ay doomam am ñu ne ci dëkk bi est-ce que ñoom bi nga xamante ni procédure bi dem na ci ba ñuy yéeg ak a wàcc di dóorante ay lacrymogène am na ñu ci àddu wax ak xale yi wala ñu wax ak waajuru xale boobu noonu ñu naan Cheikh. kenn waxu ci kenn. waa dëkk bi yëpp. waa Léona yooyu daal ñoom ñoo agir démb mais kenn waxu ci kenn parce que man génn naa ci rajo yi génn naa ci télé yi wax alerté waaw mais kenn waxul man ñi si dine sax ñoom man waroon nañ maa woo man moo waxal leen li xew pour ñu xam ñoom fan la ñuy mën a jaar pour régler problème bi fii may waxee yow am na ñaari booy yu dëkk ci quartier bi ñu ngi leen arrêté police ñu nga police ma doon demandé nag ñu bàyyi booy yooyu ñu ñibbi parce que des centaines de jeunes yu mobilisé ñëw def li ñuy def nga jàpp ci ñaar te ñooñu sax dëkkuñ presque ci koñ bi loolu dafay indi problème nañ leen bàyyi comme affaire bi am na ñu wis si ndox mu sedd Kaolack dal tuuti bul fàtte ne Kaolack nag am na benn gàmm bu fi amoon góor jigéen yi organiser cérémonie de mariage ak sa yebbi tu te rappelles déggoo loolu affaire bi dafa bugg a yàpp Kaolack te comme ni nga ko waxee Kaolack këri diine la yaa ngi jóge Ñaseen bi ngay ñëw Ñaseen romb nga Kaneen kër pa Amidou Ka Amid Kan romb nga ko ci kaw tali bi Medina Baye nga fale pencum Ndorong sëñ Basiru mu nga fale alors Bouchra nga fale këri diine yi daf fi bari Kaolack dafa sàpp ci diine. mais takk der yi lan mooy seen taxawaay après def dañoo ubbi l'enquête wala lu ñu wax ni moom la ñuy mujj. non takk der yi liñ leen di defloo sax ñoom neexu leen c'est ñuy wax ak ñun neexu leen mais mënuñoo bañ ordre bu ñu leen jox. mënuñ koo bañ. mbir mi ci kaw la jóge. waaw man nag li ma jaaxal mooy. wala li tax góor jigéen ñi moom am boobu doole man loolu man ub na sama bopp bi parce que lu mel nii bu amee ñu wax la ko. nga xam ne lii day indi ëmmat te mun naa tas réew mi. mun naa indi ay problème te doo xam fu mu yem. alors war nañoo intervenir gaaw ñu fay ko. ñoom autorité bi affaire yi amee. dañ waroon a jël waa ji. woo sapeur pompier ñoo xam ñu ñuy woo. ñu yóbbu ko góor jigéen yàgg naa dee fii ñu suul ko te kenn yéegu ko. dañ koy yóbbu ci àll bi rob ko kenn du ko yéeg. jàmm ne ñooy. waaye di insister pour suul ko ci armée wala suul ko ci këram gi moo indi lii lépp. mu mel ni phénomène boobu yëpp na Kaolack. wàllum góor jigéen wàllum leneen wàllum borom ñaari tur yi yëpp na Kaolack yëpp goo xamante ni jamono ji jot na ñu àddu ci nag une bonne fois pour tout. Kaolack yi Cheikh al Islam Mame Baye Niass. Kaolack yi Cheikh Amid Kane. Kaolack yi sëñ Bassirou Mbacké. Kaolack boobu mérité wul lii de. alors donc comme ni ma la ko wax rek je m'excuse mooy ñu ci bari alal moo leen ciy dugal. mais mbir mi fan la jóge dafa am ñoo xamante ni dañoo jéegaane ci réew mi ci dëkk bi indaale ko wala mbir mi fan la jógee. góor jigéen yàgg na fi mais amul mel doon nii ñun bi ñu nekk xale gis nañ ay góor jigéen doon organiser année sabar fii weti kër Aïda Diop Demba Coro. fii Kaolack affaire bi yàgg na fi de. waaw mais nag léegi nag li ci gën a garaaw mooy ay xale yu ndaw ñoo ci dugg. moom sax ay ñaata at la waroon a am wala est-ce que amoon na soxna wala amoon na njaboot. non soxna non gisuñ soxnaam de gisuñ njabootam sérieusement. yaayam dong ngeen xam. waaw yaayam daal xam nañ ne am na ay yaay am na ay frère am na ay sœur loolu moom xam nañ ko yaayam sax man xaw ma ko yaayam téléphone lañ wax te moom moo ma woo man moo ma woowal boppam xaw ma. xamoo tamit ay frère am ak yooyu. non non. moom ay ñaata at lay am environ. non moom war naa am 40 et quelque ans wala une cinquantaine du xale de. du xale yooyu de déedéet. du xale yooyu mais yoroon na nag fii këram gi daf ko defar ba mu mool. waaw karele bii rek biti yor xaalis. loolu ngeen jàpp ni mooy prostitution bi nga xamante mi ngi koy def loo xale yi ci la amee alal. loolu mooy liggéeyam loolu lay liggéey parce que am na jamono sax mu doon uti kayit pour def foofu auberge. waaw mu ngi doon uti kayit mais kayit yooyu da ko amaguloon mais malgré tout ça là maison de passe la woon. bon loolu moom ñun waa koñ bi xam nañ ko vraiment kon ñun daal lii dafa mel ni daal. te xamoo ay ONG yu koy jàppale yu nekk ci ginnaaw wala ñan ñu nekk ci ginnaaw. non loolu xama ko mais du ñàkk
parce que am na ñoo xam ne dañuy. parce que doole ji mu am ak fit gi mu am na ñu ne ci ginnaaw. waaw mais yow journaliste nga xam nga ne àdduna bi fi mu ne nii lobbying LGBT yi xam nga ko. ak formation yi xam nga ko. te ñoom ñoo yore xaalis àdduna bi ñooy doxal àdduna bi. donc dañu teg ne la mu ngi nii waaye lii ngay def ak lii ak lii jot ci xaalis bi loolu moom moo ci dugal booy comme ni ma la ko waxee. alors donc loolu moom du mun a ñàkk mais ñun daal li ñu ci intéressé ñun lu ñuy sant yàlla suñu borom. mooy lii da doon yàq dere suñ koñ. te ay jullit lañ. yàlla sekkit nañu dëgg bi. kon ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax di julli ci yonent bi ñun ay jullit lañ te moom lañ bugg a doon te ci lañ bugg a dee. waaw. papa lan ngay tàggatoo kontaan nañ bu baax. non li may tàggatoo mooy di naqarlu parce que quand même sénégalais la amit tuuti yërmande boo xam ne loolu xoli doomu aadama la. parce que dem bi ñu ko sottee essence taal ko man su ma xol dafa oyof su ma yaram wi xaw naa daw na. yaa ngi fii wala yaa ngi fii ci kër rajo yi ba ko def direct rajo yi yëpp a ko def direct da ngay jàpp di am temps réel li xew ko alors donc daal may ñaan lii yal na fi géej yal na ko fi yàlla jële yàlla defal ñu sutura ñu fexe nag yar suñ doom yi xale bu ñu gis mu bugg a jaar dérivé foofu nga woo ko fexe mu génn foofu parce que génn àdduna kenn amuñ fuñ la rob fuñ la yóbbu ñu ne du fii ba mu mujjee fii loolu jar na seetaan ku ciy dugg war ngaa xoolaat bu baax li ngay def parce que doomu aadama ci armeel lañ xam wala lañ koy rob waaye buñ la robul ci armeel ci àll bu xonq ba lañ lay yóbbu ber la loolu war ngaa xam ne lii nga nekk nii jar naa seetaan may ñaanit aussi autorités yi encore je lève la voix di ñaan autorités yi parce que man je respecte la République moi je suis chevalier de l'ordre national du mérite en même temps chevalier de l'ordre national des arts et des lettres kon man am naa possibilité ñaan état li ma leen di ñaan mooy nañ taxaw nañ seet yii nga xam ne mu ngi yàq askan wi ñu seet nañ ko fee bin autorités yi ne fii Kaolack yor police ak administration bi nañ dëgg bal bi bu affaire bi sedd mais leneen luñ fi yëngal wala ñu koy jéem a def day gën a taal affaire bi rek te lu amul njëriñ ci kenn baaxul ci kenn baaxul ci waa Kaolack baaxul ci administration bi baaxul ci kenn lii am na ba pare le vin est tiré il faut le boire léegi ni ñu def mooy nañ bin ba fexe ba lu mel nii mu ngi fi amati. yaayam bi nga xamante ni yëg nga ni gaañu na moom aussi xamoo fan la génne àdduna wala hôpital la génne àdduna wala ci fii la cosaanoo wala ñoom ñëpp fii lañ cosaanoo. moom sëti Beya Fall la. moom Cheikh. waaw Cheikh Fall la tudd ko. waaw Beya Fall am na benn sëtam bu nekk 2STV bi mooy def rap bi rappeur la. Pape Sidi Fall. kon moom mbokk Pape Sidi Fall. non mais famille bu baax man suma kër yaay foofu la gaañoo ak kër Beya Fall ñaari kër dox ci diggante bi. famille bu noble mais buy nag mooy jur xetex te ci famille bu noble Beya Fall maamam la koo ne Beya Fall fii kaw ñu ne eskay te lu baax rek lañ leen xamee mu génn xeet waaw loolu nag mooy li ma wax rek buy mooy jur xetex waaw nit ku ne boo sañoon loo jur mu baax jaar ci yoon waaye nag jaam ak pexe yàlla ak dogal waaw donc léegi daal li ma bëgg mooy nit ñi dellu seen cosaan dellu si li nga xam ne moom fekk ci maam yi yii yëpp nag daf xam nga lu ko waral dañoo bàyyi lël waaw lël ci la leen doon yare góor jox ko xam-xam jox ko jom boo yoo xam ne amul kenn kuy duggalal laa la wax di bënn say nopp mbaa ngay kiris koros wala ngay nekk borom ñaari tuur yi jamais mais bañ bàyyee lël nag njulli yi fanaan ak seen yaay jàngalatu lël école de formation la pour góor yooyu ay développement ak ay évolution warul tax ñu bàyyi ko nañ delloo si yooyu jeune homme un peuple déraciné produit des orphelins aliénés un peuple déraciné produit des orphelins aliénés mooy kàddu gi nga xamante ni suñu papa suñu kilifa le délégué de quartier fii ci Daaru Salaam Ndangaan yëkkati na ko di loo xam di kàddu yoo xamante ni Sénégal lémm ñoo ko doon xaar muy ay leeral ci li nga xamante ni am na ci Kaolack Ndangaan gi am na fële ca Léona ca Almeria nga xamante ni fa lañ sulee Cheikh Fall di borom ñaari tur yi ñu fa suuloon mu génn àdduna lundi ñu suul ko jeudi
xale yi sulli ko ci guddik samedi taal ko ci buntu cimetière yi. mbokki internet Allô Sénégal lii lañ leen indiloon comme information ñu ngi leen di jox dig daje di leen jaajëfal ba beneen émission information jërë ngeen jëf.